sa waa Gara yow yaa Ibu. Oui man la loo bëggoon. waa man damaa dégg ni seen entreprise bi da ngeen di joxe liggéey moo tax ma dinaa ñëw déposé man nag damay fobeere damay raxas waañ raxas duus fobeere ba mu set seen ordinateur yi sax mën naa koo fobeere waale. ay ko la fobeere loo ordinateur yow soxna si nag nga baal ma waaye ku ëppal nga yow nooy ñëwee ci place jàmm fekk fa ay chaise toogoo wax sa soxla waaye nga ni jadd sama kanam nii ni ngunum mel ni robinet mbedd di wax sa soxla. sëñ bi maa ngi jéggalu de maa ngi jéggalu bu baax. toogal fee ma laaj la quelques questions tur bi naka la. Fatou Diop. foo dëkk. nga paro laa dëkk. moo taxit nga paaral nga. marié wala célibataire. man célibataire. feeñ na ci yow ak kanam gu gudd gi mel ni fii lu courant. sëñ bi yow moom loo ma ciy xas yi nii xanaa bëggoo ku la liggéeyal rek. tey maa ñaanal yàlla ba gaaw a am jëkkër moo gën nga may xas nii. mooy yéenam jëkkër de doo ko gaaw a am ak ñuulaay bi mel ni 3 heures du matin bu tombeek courant bu coupé. kañ nga gëj a sangu. sëñ bi nag yow tamit sa question yaa ngi bëgg a bari man damaa ñëw pour wut ci liggéey rek nga topp ma di ma enquête nii boobu ba tey. madame dangay tontu samay question ma jël la nga liggéey mënoo ko nga jóg ma ni kañ nga gëj a sangu yow. man xaw na maa gëj a sangu nag alxames bee passé defe naa ni laa gëjoon na sangu ndax suñu robinet bi dafa amoon problème ba tey jii la alxames yaakaar naa ci semaine da lay toll waaw benn semaine rek laa toog sangu donc su ma la déggee bu baax semaine yu yàlla moo ngi nii sangu woo maanaam laaloo ndox. waaw gëj naa sangu moom wax dëgg yàlla. mës ngaa liggéey ci entreprise. waaw mës naa cee liggéey. yow yaa bàyyi wala dangaa xëy rek ñu dàq la. waaw dama amoon ak sama patron problème rek mu xëy dàq ma. loo leen jote ba mu dàq la. waaw man de benn bis damaa xëy si entreprise bi dugg ci douche bi génn dajeeg moom tamit mu dugg ci douche bi génn ni ma dàq naa la loolu de ma fa jëlee. soxna si dàq boobu yomb na de loo def ci douche bi. xanaa li fa ñëpp di def. damaa yaakaar ne danga faa def lu ñu la def loowul rek xanaa danga faa bàyyi ay garawaay wala ay këriñ yu ñuul yooyu. ñoom sax ñaata lan la doon fay par mois. man 30 000 rek lan ma doon fay. ay yow ñoom li la doon fay tuuti na de 30 000 mënul dara waa léegi yokk naa ci 45 000 ak paquet saabu ak ñaari njàmpe ngi xëy di bomb ruq yeeg ruqaan yeeg wax yeeg lu gaar yi ak diggante yi dégg nga del bomb ci la del sàmb ba set comme say morom dégg nga bu subaa na nga teel a xëy si nag. waaw merci waay sëñ bi jërëjëf. waaw kay jërëjëf te bul fàtte nag booy xëy si del sol ay kawas sa tànk yi seddu naa ko dafa xar bëgg moom mu dajji suñu karo yi dafa seer dégg nga waaw kon ñu def noonu ba beneen yoon. waaw kay jërëjëf. sama gaay dama créé chaîne YouTube ku ci bëgg a bokk nag duggal sama page TikTok nga cliqué ci icône YouTube bi di nga dem directement sama chaîne nga abonné wu gën a seetaan vidéo yi complet maa lay ñaan ngeen abonné wu pour ñu mën a gën a 20 000 abonnés merci.